auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin yéen mbokki jullit ñoo ngi leen siyaar bu baax di leen balaax tey jégalu kaddu yi comme suñu jëwriñ sëñ Moustapha dafay nekk rek wur ñu woon sax yëkkati ay kaddu waaye ndigal moom day caabi bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi ñoo ngi sant yàlla bu baax di gën a dooleeti santati ndax lii ñu dafa yombul lu toll ne mbooloo mu toll nii ñu teg ko sa loxo day lu jafe te day lu yomb te jafe may tàllal loxo di gën a dolli sécurité bi ak dolli pëstéef bi ndax itam biñ ko programmé itam waxtaan ci dañ ko wax ak suñu mbokki taalibe ak suñu mbokki sëriñ lu toll ne sëriñ sëñ Mbàkke sëñ Mor Ñang moom sëriñ moom xalifa moom sëñ Samba Ñang ànd ak ñun ak mbooloom ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ak mbooloom mépp ñu mobilisé wu ñëw te kenn ku ne wutoo fi lenn lu baax sakkoo fi lenn lu baax loolu itam ñu ko tàllal loxo ñëpp te xam ne ñun daal fii ñu nekk moom wax dëgg yàlla ndimbalal yàlla lañ fi am nañ fi yëm kii boo xam ne mu leer na lii moom lu ñuy jariñ lay doon te kon itam buñ ko dollee itam ñu li nga xam ne daal moom lañ fiy sàkku daal muy lépp loo nga xam ne nii lañ ko commencé ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu bàyyi ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin tey ñaan lañ daa wax sëñ Cheikh Fall Guèye rek buñ joxee ndigal rek ñu ne ko ñu daal sëñ bi li nga xam ne mooy suñ soxla téel ñu ruu yi rek ñun daal ay doomu aadama dongu lañ ay sareet lañ ay mbaam rek lañ lépp loo xam ne daal sëñ bi yëkkati na ko muy wàllu loo xam ne lu ñu war a jëf la nañu ko wax li ma koy wax rek ruu yi daal bu ñu ko téyelee lépp daal loo xam ne ndax ñun ay taalibe bi dongu lañ kon nag bu loolu jàllee ñoo ngi mobilisé wu ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi ñëw fii lépp loo xam ne yaa ngi ko fi sàkku ci lu baax yàlla na ko yàlla ak Cheikh Adama defal ak te ñaanal sëñ Mountakha moom mu yàgg fi lool te wér te ñaanal sëñ Moustapha mi nga xam ne moom ban fi duggee ba léegi mu jox ñu loo xam ne day lu ndax bi ma ñëwee xase baag si rek damaa def comme doom jëm jur te itam loolu ci moom la bu ko neexoon bu dikkee day toog na le gis nga ko bi ñu ñëwee sax dafa wàcc toog ci suuf bu ko neexoon day toog ci kaw so loolu lépp itam ñu bëgg ñëpp lancé message ne sëñ Moustapha moom mi nga xam ne ñun boole nañu koog ñun li ñu warloo ñun def nañu ko ñun moom ñoo des waaye sëñ Moustapha moom li nga xam ne warloo na ko ñun def na ko kon nag xam naa ñu taxawal foofu ndax balaa guddi rek wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo xam naa dañuy jox sëñ Moustapha rek mu yeggale lim ci yeggale ko